L'Observateur ñu xool ko njëkk yi mu fësal ci xëtam mu njëkk Mouhamed. mbirum West African Energy la xëye xamal ñu ne coow la ci am enquête baa ngay dem Abdoulaye Dia Sénico ak Abdou Karim Diop Locafrique déglu nañu leen l'homme d'affaires bii di Arouna Dia des na ko déglu suba ci yàllarba ji fii ci Ndakaaru mu nee na it ki jiite woon ni jamono Senelec di Pape Mademba Bitèye jamono ji kon moom it ñi ngi xool nañ ko wóoloo maanaam génnagul ci yëf yi. L'Observateur xëye yëf yeneen mu di waxtaan wu seq na ko ak docteur Safiatou Thiam secrétaire exécutif bu comité national lutte contre le sida muy xamle ne fii ak 2030 warees naa mën a éliminer VIH fii ci réew mi li tax mu jàpp ko mi ngi koy leeral xamle na it ne Sénégal liñ fi wàññi ci nit ñu amee doomu jàngoro bii di VIH ñoo ngi toll ci 41 000 maanaam ñeent fukk ak benn ci ay junni doomu aadama. L'Observateur ñëw ak ñun ci tereetu gerte be kilo gerte bi ñu war a jàpp njëgg loolee kon mu ne dafa jur jaaxle ci baykat yu bari douane bu Koungheul teg loxo 235 kilos yu cocaïne mu di loolu boo doon xayma ak njëgam ëpp na 18 milliards L'Observateur ko bind ñëw na ak ñu ne ci Caaroy 44 gi ñu war a fàttaliku lu aju ci li mu tuddee cicatrice yoo xamante ne ji wéragul ak liñ ci war a mën a dund ngir ëllëg mu di les défis du présent loolu la yéenekaay bi xëyee ñëw na ak ñun ci xew-xewu jamono benn waay boo xam ne dafa fitnaal benn femme daal di koy faat nanguy téléphone am bu noppi nag gas ci toolam daal di ko fay denc ñu jàppee ko mbirum meurtre ak inhumation illégale yii la L'Observateur xëyee. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci wàllu fraude fiscale ci secteur minier 95 milliards yoo xam ne étape Sénégal dana ko ñàkk. at mu nekk moom lay leeral Libération di ko firndeel Sénégal dana ñàkk 95 milliards ak genn wàll at mu nekk ci fisc bu jaarul ci yoon ci wàllu secteur minier. Soleil national xëyee ko it xëy ñu xamal ne fausse facturation évasion fiscale ak corruption ci wàllu secteur extractif Sénégal dana ñàkk at mu nekk 95 milliards. Las xëy di ñu xamal ne diggante Macky Sall ak Amadou Ba jot nañu tranché nag ci xam ci ñoom ñaar kan moo ciy chef de l'opposition. Moustapha Diakhaté ma ca loxo yoon ñu war koo àtte yéenekaay bi di Walf Quotidien moom la xëye yéenekaay beneen bu ko xëye mooy Le Quotidien Moustapha Diakhaté ak Adama Gaye ñuy amlante ak yoon kii ñu mandat dépôt ko war koo àtte alxames mooy Moustapha Diakhaté Adama Gaye ñu bàyyi ko mu dem waaye war naa ñëw àjjuma ngir ñu àtte ko. àtte bor fay enquête di wax ne lu aju ci Caaroy 44 ak la fa xewoon li nit ñi bëgg a xam dëgg-dëgg rawatina waa Sénégal mooy dëgg gi Les Échos ñëw ak ñun ci Moustapha Diakhaté mi ñu mandat dépôt Adama Gaye mi libre waaye war naa dellu ca yoon ñaara ngi ñoo xam ne te bañ leen wooloo mu di Modou Lo ak Siteu ngir ñu defal leen test antidopage ginnaaw combat bi xool ndax ñoom ñaar am na ku ca doon suusam déet maanaam am na daal ku ca tàggoog sagom ku ca am lu mu jël ñu woo leen ngir contrôle antidopage journal bi nee nañu Modou dem na waaye kii di Siteu moom demul. Vox Populi ñëw ak ñun ci wàllu yoon ak Adama Gaye Moustapha Diakhaté yi nga xamante ne kon dañu amlante ak yoon naka noonu kii di Cheikh Thiam ambassadeur noonu lañ koy woowee moom it téye nañ ko démb. Dakar Times sa xëyëb laaj moo di kan moo mere wala kan mooy fexeel Samuel Sarr moom Samuel Sarr témoigné bind na ne des na ko defeere tey jii ci talaata ji Tribune dikk ak ñun ci lu jege 19 milliards yoo xamante ne ji kon ci dorog la ñu saisir ko ci Koungheul. Point Actu xëy ñu xamal wala boog dafa xëy di laaj ndax kumba am ndey kumba amul ndey dafa am ci réew mi Moustapha Diakhaté mi ñu mandat dépôt fi mu ko teg moom yéenekaay mi ngi koy waxtaane beneen yéenekaay muy Source A nee na réunion bi ñu doon amal délégué personnel bu Albert Royer ak administration bi doon ko amal ngir lijjanti jafe-jafe ya fa am lañ seetlu mooy yëf yi demul dikkul. L'Info ñëw ak ñun ci procès yi war a am flagrant délit muy bu Moustapha Diakhaté beeg bu Adama Gaye loolu la xëye réew mi quotidien di ñu xamal ne diggante mars ba novembre 2024 jàpp nañu ci réew mi ñaari tonnes cocaïne ak téeméer ak fukk ak ñeent 2,114 tonnes loolu la bind. Record li mu xëyee mooy Ligue des champions bokk na ci Paris mi war a daje tey ji ak Bayern de Munich bokk na it ci Barcelone mi war a football ak Brest di fi nga xam ne fa la footballkatu Sénégal bii di Abdoulaye Sima nekk Alaaji Babacar. jaajëf.